أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di amaan mbégte ak kontaan te ñoo ànd ak yéen ci suñu chaîne bii di Al Batinu TV di ndokkeel ñëpp di am mbégte ci ñëpp macha allah di ñaanal ñëpp yàlla yal na yàlla def tawféex def ci réew mi jàmm. tey ñu indi secret bu am solo lool muy secret boobu ngeen janoo muy dox ci li nga xam ne jafe-jafe yi bari na moom nag moo ngi dox ci wàllu kaaraange muy secret bu am solo lool képp ku ko gis na nga ko partager te nga def ko am na solo lool. moom nag ci li muy dox mooy mboolem koo xam ne liggéey nga ko niñ la waxee nga daal di koy takk ci sa yaram incha allahu rabbi yàlla dana la musal ci ay lu mel ni ki ay soog wala ci ay lakk safara ak ay lab ci ndox ci kàttanu yàlla ci loolu lay dox. mboolem ñi yor oto sax mun nañ ko liggéey daal di koy takk ci seen baaru oto yi incha allah yàlla dina leen ñoŋil ci loolu. muy aaya boobu nga xam ne buur subhaanahu wa taala moo ngi ciy wax ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun gi la ñu wërale noonu turu ñi nga xam ne mooy ashaabul kahfi incha allah ku ko liggéeyee comme niñ ko gisee kama tara la da ngay bind bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billah alil azim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam innama amru iza arada shay'an yaqulu lahu nga daal di indi kun fayakun bi comme ni nga ko gisee noonu dugal ci turu yi nga xam ne mooy yam liixan ba tur yooyu jeex ashaabul kahfi incha allahu rabbi nga daal di koy daal di koy takk si sa ndigg wala nga takk ko si sa oto incha allahu rabbi yàlla dana la fegal musal ci yooyu li nga xam ne mooy soog yooyu yëpp ci kàttanu yàlla borom bi subhaanahu wa taala. en tout cas kii bu am doole la am na njëriñ lool ñuy ñaan képp ku ko jëfandikoo yàlla na la ci yàlla defal tawféex. ñi nga xam ne abonné wu ñu ñoo leen di ñaan ñu abonné te partager vidéo yi dimbali ci jaamu yàlla yi ñuy jaajëfal ñëpp incha allahu rabbi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.